asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen ñu ngi jaajëfal ñëpp bàyyiwun kenn di jaajëfal bu baax a baax Ousmane Sonko macha allah ci liggéey bu rëy bi am na solo wax dëgg yàlla lii nag mu def ñëpp la war nag wax dëgg yàlla waaw ndax Sénégal moom mu ngi nii. yaakaar naa ne liggéey boo xam ne ni moom jullit yi dañ ciy jariñoo moom lu ci waay def rek incha allah rabbi dañ ci jariñoo ku nekk gis na lim joxe ci liggéeyu Baay Faal yi mu nekk nag lu am solo di wax ne Sénégal nii rek la voilà ndax am na loo xam ne ni yaakaar naa ni xajul ci réew mi ñu nekk voilà daanaka liggéey yi fi am yëpp nga xam ne dafa jëm ci lu baax ñëpp ci war di tàbbal seenu ñàkk tañ bañ ko tañ bañ cee boole ay politique ndax politique moom daanaka yaakaar naa looy def di ci boole politique rek bu yàggee rek day soof waaw kon li ñuy def nañ ci def te yàlla rek tax voilà kon nag ñu ngi siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ni Fall 94 Walf Sénégal wéy leen rek di ànd ak ñun lii nag c'est que day jëf ju rafet rek moo tax ñu wax ci keneen ku ko defee ne dañ ciy wax kat suñ borom ñu ngi siyaar ñëpp Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil